xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Pape Mahawa Diouf dañ ko téye woon ngir division des fausses nouvelles yu mu yëkkati woon daal koy teg ci kaw Azer ak Jean-Michel Sène ma fa nekk di DG ba tey jii daan nañ koy bàyyi mu ñibbi waat ci këram ginnaaw bi nga xamee ni daan nay jàkkaarloo ak attekat bi kii nga xam ni moo di Alioune Sall di rakk ci ki fi nekkoon jiitu réew bu Sénégal tey jii ma nga yóbbu caution am tey jii nag di alterné ci la ñuy xam ay mbiram fan lay mujjee. ndax dañuy jël caution bi nga xam ne joxe na ko wala déet loolu yëpp tey dina leer di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Directrice de la communication de l'Illustre Project di Victoria Johannes moom mi daan nay déclaré woon ni amul benn notification bu officielle boo xam ne jox nañ leen ko ci mbirum procédure bi nga xam ne moo ngi nekk en cours. waaye ci loolu daan nañu xamal nag daal am na ñetti responsable yu entreprise français boobu yoo xam daan nañ leen diviser ci enquête bi nga xam ne nag moom mooy traqué Madiambal Diagne ñuy xam leen nag daal ñii nii ki nga xam ne moo di Olivier Gaston Picard la di DG ba ak Alex Alizé ak Arnaud Coudel ñoom ñi nag daal lañ xam ne ni daan nañ leen di tudd ci boobu leen mbir wala sax procédure bi daan nañ koy lancé contre ñoom entreprise français bi nag daal dafa signé woon ak SCI France bi nga xam ni Madiambal Diagne moo ko moom ab contrat d'assistance en maîtrise d'ouvrage d'exécution des travaux pour la compte des ministres de la justice ci rapport boobu nag daal ñu xam ne ni CENTIF dafa affirmé que nag daal exécution de ce marché daan na def daal ay transactions yoo xam ne yu douteuse la entre ñaari partenaires yooyu information judiciaire bi kon daan nañ ko tijji ngir patron bu presse bi nga xam ni moom mooy Madiambal Diagne ak soxnaam ak ñaari doomam ñoom nga xam ni ay actionnaire la woon ci SCI France ba tey moom mii nag Madiambal Diagne daan nañuy jàpp njabootam googee lu ginnaaw bu Madiambal Diagne génnee réew mi daal di dem ca France moom Madiambal Diagne mii nag daan nañuy placé ak njabootam sous mandat de dépôt ki nga xam ni moo di Diagne di ay doomam wala sax soxnaam ñoom ñi ñëpp nag daan leen toppee association des malfaiteurs escroquerie sur les deniers publics blanchiment de capitaux commis par un groupe criminel organisé et par l'utilisation des facilités que procurer l'exercice d'une activité professionnelle et complicité des chefs de ces chefs. am mandat d'arrêt international daan nañ koy tegoon ci kaw Madiambal Diagne moom Madiambal Diagne moomee sax ay avocat am daan nañu woon nag saisir Interpol ngir ñu daal di gàntal mandat d'arrêt international boobee nga xam ne daan nañ ko teg ci kawam waaye li beesaat ci mbir mi tey jii mooy Interpol la daan lay joxe ndigal bu mën a exécuter boobu lépp mandat d'arrêt international ñu teg ko ci kaw Madiambal Diagne Interpol kon daal daan lay joxe ndigal ñu daal di mën a exécuter loolee kon mën nañoo xam ne nag daal Madiambal Diagne jamono ju nekk rek kon mën nañ koo teg loxo daal koy delloosi ci réewum Sénégal loolu kon nekk loo xam ne Interpol daan na koy valider mu nekk ab demande d'arrestation de Madiambal Diagne loolu justice bu Sénégal moom moo ko daal di defoon Libération mu joxe information sax daal di xam leen nag daal institution boobu nga xam ne ma nga nekk ca Lyon ca France daal nay déclaré nag daal pare na sax ngir exécuter mandat d'arrêt international boobu ñu teg contre le journaliste par le président du collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier PGF mise en cause bi nag daal nay dem ca France ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy tere mu daal di génn réew mi loolu yi nag daal kon ginnaaw ba daan nay xam leen nag jotul woon benn yoon ab interdiction de sortie du territoire jamono boobu nga xam ne mi ngi génn réew mi waaye nag daal kon loolu yi mën nañu wax ne am nouvelle la bu naqari lool ci avocat yi Madiambal Diagne ñoom ñi nga xam ne nag dañoo dugaloon ab requête ngir nag daal di am annulation des mandats d'arrêt et des actes subséquents devant la chambre d'accusation financière de la cour d'appel de Dakar ñoom ñi nag ñu doon évoqué ab violation de la loi des droits de la défense ñu jàpp nag daal kon dañoo violé droit yu Madiambal Diagne loolu yi kon moo taxoon ñuy sàkk loolu Madiambal Diagne ñu ngi koy toppee association des malfaiteurs escroquerie sur les deniers publics blanchiment de capitaux daal koy ànd nag ab groupe criminel organisé par l'utilisation des facilités que procurer l'exercice d'une activité professionnelle et complicité des chefs ba tey ci loolu ci la ñuy demee ci beneen mbir entretien bi nga xam ne moom Bilal Diatta daan na koy accordé ñi nga xam ne ñoo l'Observateur moom Mohamed Bilal Diatta maire de Keur Massar Sud di cadre parti bii di Pastef daan nay ñëw ci xew-xew yi nga xam ne amoon na ci fin septembre bi ci digganteem ak déguerpissement yi digganteem ak marchand ambulant yi ak journalistes yi moom mi nag daal li ngi jéeglu di wax ne moom benn défaut rek la am muy bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko ba amu ci sago moom Bilal Diatta nag daal day leeral lu tax mu daal di yëkkati woon kàddu yooyu di ay kàddu yu saaga di lu tax mu daal di jàppante woon ak journaliste yooyu ba xeex ak ñoom nee na nag loolu nekkul woon intention am te waaju ko woon tamit nekkul woon loo xam ne moom la daal di bëgg nee na nag daal ginnaaw bi nga xamee ñi ngi def déguerpissement dafa dégg ay jeunes yoo xam ne journaliste ñi ngi leen interviewé ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw di saaga état bi ak autorités yi nee na nag daal ginnaaw bi nga xamee ne dégg nañu saaga Ousmane Sonko ci la perte des contrôles nag daal ginnaaw boobee nag ci la jàppante ak ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon waaye mi ngi réccu bu baax a baax li nga xam ne def na ko waaye nag daal dafa bëggoon rek dafa bañoon rek ñu daal di
publier kàddu yooyu nga xam ne kàddu yu tegginewul la depuis boobee nag ba tey daal quotidien bu groupe Futurs Médias daan nay affirmé nag daan nay daje ak journaliste bi nga xam ne moom la mbir mi concerné muy xam leen nag daal jéggalu nañ ko te jéggale na neen nag daal moom mi di xam le ni nit la rek koo xam ni nit la maanaam daal day juum du nit koo xam ne kon daal du juum Bilal Diatta nag daal ba tey mi ngi abordé situation marchand ambulant yi nga xam ne dañ leen di jugeel fi ñu nekkoon neen nag daal ñi ngi xool faneen foo xam ne dinañ leen fa mën a yóbbu ngir organiser leen ba ñu mën a continuer seen liggéey loolu la daal di xamle négociation yi am ci diggante Sénégal ak FMI ngir nag ab accord de coopération bu bees loolu dina xew altine jàpp samedi 18 octobre ca Washington loolu nag daal dina xew ci marche des assemblées annuelles de l'institution et la Banque mondiale dégradation sénégalaise est déjà dans la capitale américaine pour préparer la délégation sénégalaise est déjà dans la capitale américaine pour préparer la rencontre qui s'avère cruciale maanaam kon délégation bu Sénégal jamono ji ña nga ca capitale bu États-Unis di Washington DC ngir nag daal di waajal daje boobee nga xam ne boo am solo la ngir réewum Sénégal loolu nag daal ñu daal di jëm nag ci mbirum waxtaan ak FMI ngir mën a amaat ay accords yu bees ba Sénégal kon daal mën a amaat ay accords yoo xam ne yu am solo lay doon ngir digganteem ak ki nga xam ni moo di FMI. Chambre d'accusation financière de la Cour d'appel de Dakar daal nañ ko saisir mercredi 8 ca Dakar mercredi 8 octobre dernier ginnaaw nag daal mu daal di annulé li nga xam ni moom lañ tëj woon ay enquête jëmale ko ci kaw Madiambal Diagne ay avocat am jàpp nag daal vice procédure daf cee am ñu jàpp ni lu bare bare loo xam nag daal am na dañ koo violé ci li nga xam ne moo di droit yi Madiambal Diagne ak ñi nga xam ne ñoo di ay njabootam. L'État du Sénégal daan na clôturer ñetteelu appel public à l'épargne bi nga xam daan na koy def muy APE 3 de l'année 2025 ñu daal di mobiliser lu toll ci 450 milliards de francs CFA ci marché financier régional bi mu nekk nag ab montant bu exceptionnel loolu boo xam daan nay dépasser largement objectif bi ñu amoon muy 300 milliards de francs CFA loolu nag daal kon ñu daal di xam ne am nañ ab taux couverture bu ëpp 150% opération bi nag daan nañ koy lancer le 18 septembre que daal koy clôturer nag vendredi 10 octobre 2025 loolu nag daal ñu daal di koy def ci li nga xam ne nag moo di stratégie du gouvernement de diversifier ses ressources de financement et d'assurer une souveraineté financière accueillie. Ce succès est d'autant plus remarquable que l'APE3 a bénéficié d'une participation inédite de la diaspora sénégalaise des citoyens établis dans plus de 45 pays ont répondu présents institutionnels résidents et sous-régionaux. Le ministre des Finances et des Budgets qualifie cette mobilisation d'inclusif maanaam daal kon ay Sénégalais yu nekk ci ñeent fukki réew juróom wala lu ko ëpp ñoo génnee seen xaalis daal ko ñuy def ministre bi kon jàpp ni kon lii ñëpp ci dugal seen loxo mu nekk nag loo xam ne volonté la ñu am ngir daal di jàppale ñi nga xam ne ñoo di état bi ñu mën a amal seen liggéey ci nu mu gën a amee solo polémique bi am ci mbirum 8 milliards ya ca Bakel état bi nag daal ginnaaw bi nga xam ne ay inondation yu yàgg daan nay amoon ci fleuve bu Sénégal loolu nag collectif des sinistrés de Podor Matam Kanel ak Bakel daal nañ publier ab communiqué boo xam ne comme coordinateur ba di Abdourahmane Ndiaye moo ko daal di nag signé loolu nag daal ñu ngi démentir gouvernement bi di dénoncer bu baax a baax l'absence d'aide depuis 1 an collectif bi nag daal nañu affirmer nag daal sorte de maire Balou qui daal di wax nag daal contester l'arrivée des fonds vient de conforter nos déclarations face à la presse. Nous tenons à le dire avec assurance que jusqu'à là ces lignes sont couchées. Aucun sinistre des mois octobre 2024 passé à octobre 2025 n'a reçu un franc CFA par quel transfert d'argent que ce soit. neen daal kenn ci ñoom jotul xaalis boobu yi nga xam ni diggoon na leen ko muy 8 milliards ñun nag daal propos yooyu dafay mettre directement en cause le ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne dafa déclaré woon 8 milliards ni dinañ ko transférer par voie électronique aux populations sinistrées collectif kan ñi ngi qualifié nag daal ni déclaration du ministre boobee yu erroné la waaye nag daal loolu nag daal jàpp na ni kon ñoom ñii ñu ngi koy def yi mu daal nag indi ay preuve boobu leen mbir kon daal ñoom jàpp na ni liñ leen waxoon defuñu ci dara ci boobu la mbir sax mbirum 8 milliards francs CFA yooyu yi ñu waroon jox waa Bakel loolu yi gëm sa bopp Bougane Gueye Dany daal koy jiite daan nañu annoncé 12 octobre ni dinañ publier ab communiqué bu ñu publié 12 octobre intention bi ñu am ngir déposer ab plainte contre le premier ministre Ousmane Sonko ak ay ministres yu bare ngir nag daal di leeral mbir mi mouvement bi mi ngi déclaré nag daal dañoo bëgg mbir mi daal di leer nañ ci nan lañ jëfandikoo fonds yi nga xam ne moom la ñu waroon a xeexee li nga xam ne moo di ndox mi moomu daal di yéegoon ci boobu livraison ñoom ñi nag daal nañu jàpp ne loolee ñu daal di waxoon nag ay action dañ koo defoon jëmale ko ci waa Bakel ñoom nag daal nañ ciy commencé nag di entamer ay actions judiciaires le premier ministre Ousmane Sonko le ministre des finances ministre de la souveraineté nationale ak Cheikh Tidiane Dièye muy ministre chargé de l'hydraulique et de la prévention démarche boobee nag ñu ngi koy def ginnaaw déclaration contradictoire yoo xam ne dafa am ci exécutif bi le ministre Dièye bi nga xam ne dafa waxoon nag daal fonds yi daal nañ koy transférer par voie électronique aux populations
affecté une affirmation immédiatement contredite par le maire de Balo, Cheikhouna Kamara, qui a publiquement déclaré que les administratifs n'avaient reçu rien. Les administrés n'avaient reçu rien. loolu nag daal di ay incohérence yoo xam ne daan nay am gëm sa bopp daan nay nag daal saisir la justice ginnaaw bi nga xam ne nag daal mooy semaine bi ñu dëgmal ngir daal di leeral mbirum détournement yi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci nan lañ jëfandikoo yooyu les 8 milliards yi nga xam ne daan nañ koy annoncé woon ngir jàppale ko waa Bakel jërë ngeen jëf